Hi guys, and welcome back to my channel. It's Gumba Jaw from Apprendre Langue en Wolof. So tell me, what's the difference between stop to and stop doing something? Stop to do and stop doing something. Salut les gars, j'espère que yéen a ci jàmm baax a baax da leen jàmm seen njàngum anglais ak seen mbokk Gumba Jaw de Apprendre Langue en Wolof. So today inshallah dañu bëgg and rek lañ moo am xajantal bi am ci diggante stop doing and stop to do. Stop doing something and stop to do something. Li ko waral mooy fekk da nga am stop plus verb plus ing form, it means that the activity in the ing form ends or stops. Su fekkee da nga am stop plus verb plus ing form, loolu misaal mooy que ne maanaam activité bi nga xam ne moo am ci ing form loolu boobaa arrêté na maanaam dafa toog, ok. su ma nee I stop smoking, I stop smoking, cela veut dire que mooy léegi bàyyi naa tux, cela veut dire que léegi tuxatoo, you don't smoke anymore, ok. So I no longer smoke. So that is it. Lan mooy stop doing something. su fekkee dama ne stop to do something, if I say on my way to work I stop to buy a chocolate bar. On my way to work I stop to buy a chocolate bar. mooy lan bi ma doon liggéey sama yoon liggéey bi dama arrêté. loolu nga arrêté da nga arrêté sa da nga doon dawal oto wala lu nga def nga arrêté to def beneen mbir, ok. You stop you stop meaning driving in order to to buy a chocolate bar. Ça veut dire que may dem sama yoonu liggéey bi ma doon dem liggéey sa yoon bi dama arrêté pour jënd li nga xam mooy chocolat wala baaru chocolat. So you stop doing something in order to do something else. loolu mooy ci différence maanaam kon léegi I stop on my way to work, ok, bi ma doon dem liggéey ba donc comme benn action la. I stop, ok, to buy a chocolate bar, donc mooy deuxième action bi. So it means that when I was going to work, ok, I stop in order to buy a chocolate bar. So lan mooy différence bi nga xam moo am diggante stop doing something and stop to do. Hi guys.